Asalaamaaleykum mbokk yi fii noo dikk si la familia en español como lo hemos visto ni nga ko gisee fii si kaw na la familia en español abuelo mooy maam bu góor, abuela mooy maam bu jigéen, padre baay wala papa, madre yaay wala ndey, hijo doom bu góor, hijo porque termina con o mooy doom bu góor, hija termina con a doom bu jigéen, tío nijaay nijaay, tía tanta, el parte del maternal si côté yaay na, tío papa lu def si tur bi comme papa abu, tía bàjjan, parte paternal si côté papa, suegro mooy goro bu góor, suegra mooy goro bu jigéen, primo mooy doomu tanta wala doomu bàjjan wala doomu papa wala doomu nijaay, primo mooy doomu nijaay wala doomu bàjjan wala doomu papa bu jigéen na, doomu nijaay tamit mën na nekk bu jigéen la, primo bés todo que terminan con o lépp li ngay xam ni o la jeexe masculin la, lépp li jeexe a ñu xam ni pour jigéen la na, yerno mooy sa doom bu jigéen jëkkëram, nuera sa doom bu góor jabaram, tokayo turandoo bu góor, tokaya turandoo bu jigéen. Bu ñëwee ba si fii pues tenemos un poquito de gramática, fii am nañ fi tuuti gramática. Mi madre se llama Aida, sama yaay Aida la tudda wala sam yaay Aida la tudda. Mi padre se llama Diagne, sam baay Diagne la tudda wala sama papa Diagne la tudda. Mi hijo se llama Aidara, sam doom Aidara la tudda wala sama doom Aidara la tudda. Tu abuelo es masculino, tu abuelo se llama Kadim, tu sa maam Kadim la tudda, su hijo se llama Diallo, doomam Diallo la tudda. yaa comme ni nga ko gisee nii kii mooy la familia, la mi fa